باب النهي نينا لي بنتو ترى تعريفه استدعاء ترك قد وجب بالقول ممن كان دون من طلب وأمرنا بالشيء نهي مانع من ضده والعكس أيضا واقع. وصيغة الأمر التي مضت ترد والقصد منها أن يباح ما وجد كما أتت والقصد منها التسوية كذا لتهديد وتكوين هي. نينا لي موي بونتو تري غنا بيغا خامي جانغ lañ buntu ndigle xam nga tere itam dafa bok ci yi nga xamne dañ koy faral di gis ci alquran te waxona la ne la usul fiqhi day gëstu tektali fiqhi ci ëglëm boy jàng fiq da ngay gis ñun la nangam kat dañ ko tere nangam dafa haram lolo tax ñu lay wax fi ci buntu usul fiqh kon lu aju ci walu tere waaw léegi ndax tere gog nga xamé dañ koy faral di sukkandiko ci alquran ak ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ñu fexé ba bo gisaté ñu wax ne nangam dafa haram nga xam ci gan anam ak fan lañ tek ne dafa haram ak nan ngay mëna sukkandiko yow ba xam ne li ni donte waxuñ la ko sax nga man ca jaare ba xam ne li lu haram la li luñ tere la lolu motax ñu lay indil buntu tere ni neena tere moy nga sakku bayyi sakku ak bayyi dal lol moy tere ta'rifu ak xamlem istida'u tarkin moy sakku ak bayyi qad wajaba gogo warna bil qawli ci wahja manam ñun la bayil deng waxuma nga sakku ko ci sa xel rek te waxoko ko deng nga xam ci sa xel dal bo sañol mu bayiko waye waxoko ni ko bayil kon tere woko ko de waaw day nekk wax mi man tukkee ci ka nga xam ne kaana day nekk duuna man talab tukkee ci diyees ka sàkku maanaam ki ñuy sàkku mu bàyyi kay sàkku ci moom mu bàyyi moo koy kawe waaye waxoon naa leen li gën a wér moo di ne kenn sartu ko ci kenn sartu ci uluwu kenn sartu ci isti'la maanaam digal ak tere kenn sartu ci aji digle ja wala aji tere ja di kawe ka muy digal wala muy wane ne moo ko kawe علو موي مكاويكو استعلاء موي مي ونene moko kawe شرط ci ben ndax سيدنا عبد الله وحنا وليس عند جل الاذكياء شرط علو فيه واستعلاء li gëna wër moy ndigle ak tere شرط ci ak kawe شرط ci ak feñal ak kawe kon duna man talab gogu jëluko mi man kaan duna man talab jëluko ci li gëna wër kon ndigle dal moy sakku bayyi rek kon lo xam tere la bëgg wax moy sakku ak bayyi kon lo xam ne nañ la tere nañ ko moy sakku nañ ci yow nga bayiko wa amruna suñu digal bi shay ci dara nahyun ak tere la mani'un gu aji tere min tuddihi ci safanam wal aksu safan ba aydan batay waqi'un aji tabila neena xamal ne buñ la digalé dara tere nañ la safan ba waaw buñ la taxawal xamal ne tere nañ la ngay tok wala ngay teud buñ la togal xamal ne tere nañ la ngay teud wala ngay taxaw wa hakaza ginaaw digal nañ la boy julli bay selmal ba na la fekk ci ak tok na nga tok kon tere nañ la nga julli taaya ba nga xamne selmal ci nga teud wala nga juk taxaw daal di selmalé ci ab taxaway wala nga selmalé ci ab teddaay lol tere nañ la ko wa hakaza li nak masala mu bari ay ciow insha Allah ta'ala ak yaatalam ak tojam ak sew-sewam dañ la dikkal ci téré yu guddu yi ci dess insha Allah téré bi day téré tambali rek lolo tax duma bëgg di ci xóotal yenn xóotal yi nga xam ne léeg-léeg mën naa bañ am njariñ wala boog mën naa xaw a sonal ki nga xam ne mooy jàng te ubbeeku amagul genn ubbeeku gi ci ilmul usul lii day mel ne téere bii da ngay bàyyi xel nag ne bu lay ubbil buntu la rek waaye li lay jàngal usul dëgg ci téere yi ci des téere yi ci kanam lay doon insha allah waaye nag xam liñ lay jàngal ci téere bi munta ñàkk ndax boo ko xamut boo demee ci maraqi suud wala al kawkab as-sati lañ lay wax doo ci mën a xam dara waaye boo fexee ba liñ lay wax fii lépp nga jàpp ko insha allahu taala boo demee maraqi suud ak al kawkab as-sati wala jam' al jawami téere yooyu yëpp day jaar di jàpp ne ci yow lool insha allahu taala nee na wa sighatu al amri allati madat tarit wal qasdu minha an yubaha ma wujid nee na ndigle léeg-léeg mu ñëw te fekk jubluwuñ ci ak waral xam nga waxoon naa la ne la bi sighati fa'al fal wujubu huttima
xaytu qarinatun tafat falu dégg nga fal wujubu xuqiqa laa bëgg wax xaytu qarinatun tafat wa utliqa waaw saa boo xamee ne ndigal ñëw na rek al amru lil wujub waaye nee na waaye léeg-léeg mu ñëw te fekk jubluwuñ ci ak waral te fekk ak daganal lañ ci jublu waaw lu mel ni suñu borom wax ne wa idaa xalaltum fastaadu waxoon naa la ko waaw bu ñu demee ba seen armal jeex mën ngeen a rëbb fastaadu googu ak tëggiinu ndigal ci la dikkee waaye maanaam daganal la amee maanaam daganal nañ ci yéen ngeen rëbb waaye nekkul ne yàlla day digal bu aj gi jeexee rek nga rëbb waraluñ ko te soppuñ ko waaw wabtagu min fadlillahi boo jullee ajuma ba noppi dem jaay ak sàkku ci ngëneeli yàlla yi xéewal yi muy joxe nekkul loo xam dañ koo waral ci yow wala ñu sopp ko ci yow waaye dañ koo daganal ci yow wa hakada loo tax mu ne wa siixatul amri tëggiinu ndigal la allati la nga xam ne madat wayoon na ci buntub amru tërit dana rot wal qasdu te fekk jublu ga min haa ci moom ñu baaxa mooy ñu daganal maa la nga xam ne wujjit amees na ko te fekk ak daganal lañ ci jublu kama atat ni ko mu dikkee wal qasdu te fekk jublu ga min haa ci moom at taswiya mooy yamale ga comme ni nga xamee dina ñëw ngir tegtale ak yamale lu mel ne fasbiru aw la tasbiru ngir wane ne sawara moom yàlla nañ ci yàlla musal ña fay nekk seenu muñ ak seenu ñàkk muñ ñooyam faw ñuy yëg métit wi xam nga àddina da nga fi am aw tiis waaye boo ko muñee mu mel ne lu xaw a woyof waaye sawara nag demewul noonu moom fa in yasbiru fa naaru maswan lahum muñ du tax mu woyof loo tax yàlla nañ ci yàlla musal kadaalika nii di tahdidin ngir ak xuppe nee na itam kadaalika tëgginu ndigal woowu dana ñëw te fekk xuppe lañ ci jublu lu mel ni suñ borom wax ne i'malu ma shi'tum na ngeen jëf lu leen soob foofu nekkul ne dafa jubloo digle yéefa ne leen jëflee lu leen soob déedéet waaye xupp la mi ngi mel ne koo xam da lay fontoo nga wax nga ne ko waa léegi defal lu la neex dinaa la jàpp waxin woowu noonu fi mu toll nii xupp ko nga ci jublu dégg nga donte ci anamum ndigal la dikke wa takwinin wala ak nekkal mooy suñ borom buy sàkk dara waaw lu mel ne kuunu xiradatan fa qulnaa lahum kuunu xiradatan xaasiin nekki leen googu ngir wane ne moom suñ borom ci boppam moo leen def ay golo moo leen ko soppi dégg nga ngir takwin mooy ak nekkal lu mel ne banu Israil bañ demee mooy ndigalul yàlla daal di rëbb fi dem di jéem a rëbbu jën ya ci bisub gaaw tañ tere woon leen ko ñu ne leen nekk leen ay golo ñu daal di doon ay golo dégg nga am na yeneen maanaa yu muy faral di tegtale yoo xamee ne borom xam-xam yi balaaxa yi ñoo koy gën di toj waaw alaa kulli xaal li mu jubloo wax rek mooy ndigal daal léeg-léeg mu ñëw te fekk ci waaye loolu ci bërëb ba rek nga koy xamee ci nga xamee lii jubluwuñ ci ak waral waaw benn ñu jublu ci xupp wala ngir teral ki ngay waxal wala yu mel noonu lii li tax mu la koy wax ni mooy dalay wan ne la itam mën naa amee ci ak tere waaw maanaam loo xamee ne dañ ko waraloon ci yow gannaaw bi ñun la bu ko def léeg-léeg mën nañ la koo wax te fekk li ñu ci jublu mooy waratu la daal waratu la waaye waratu la nga def ko mooy waratu la nga def ko waaye jubluwuñ ci sax ne maanaam dañoo araamal ci yow nga def ko dégg nga waaye loolu nag ci amur la gën a bareewut ci tere moom lu ci ëpp bu ñëwee tëggiinu tere waxtu bu ñëwee ak tere rek lay teg tere muy ak araamal waaw waaye nag léeg-léeg mu ñëw te du tegtale loolu comme ñun la del joxe azaka ba càgg ñun la laa tuzakki bul joxe azaka ay laa tuzakki wujuban maanaam maanaam bul jàppete ne azaka war na ci yow azaka waratu ci yow rek waaye teewul mën naa nekk ne bu la neexee nga génne ñu toll la nga daan génne azaka nee na wal muminuuna fi xitaabillahi qad daxalu illa alsabi walsaahi wala aljununi kulluhum lam yadxulu walkaafiruuna fi lxitaabi daxalu fi saa'iri alfuruuci lilshariica wa fi alladi bidunihi mamnuuca wa dalika alislaamu falfuruucu tasxiixuha bidunihi mamnuucu léegi nag ci ñeenti bay dii da la ciy leeral ndigal bu ñëwee ci alquran wala ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
wala tere gu ñëw ci alquran wala waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere goo xam ne daal ci aji yoonal ji la jóge ci sharia la tukkee ndigal loolu ci kan la jëm bu yàlla ne def leen kan lay waxal ci def leen googu wala mu ne bàyyi leen te waxut yéen nangam yi bu waxee yéen nangam yi def leen loolu moom leer na kon ñoom tudd la waaye bu ne def leen rek daal di boyal ñan lay waxal nee na jullit ñi mooy ñi gëm ittifaaqan dugg nañ ci ñoom ñëpp du am benn jullit bu ciy des suñ borom bu ne fa aqimu salaata inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta jullit ñëpp ci dugg amul kenn koo xamee ne ba yàlla di wax ne na ngeen taxawal julli génn na ca ba yàlla di taxawal julli ba yàlla di digle julli ci ñëpp la ko waral fa aqimu salaata wa aatu zakata joxe azaka ci jullit ñëpp la ko yàlla waral bépp jullit boo xamee ne charte yi tax azaka war daje na ci yow rek azaka da lay war waaye kenn du sañ wax ne bañ koy wax man taxuma woon kadalika walillahi ala nnaasi loolu bañ koy wax nit ñëpp ci dugg wa hakada kon jullit ñëpp daal dugg nañ ci ittifaaqan moom loo tax mu ne wal mu'minuuna way gëm yi qad daxalu dugg nañ fii xitaabillahi ci wàqanteeg yàlla ga xitaabu sharia jullit ñëpp ciy dugg ittifaaqan illa sabi ba mu des gone ga wa saahi ak aji jum ja ba mu des gone ak koo xamee ne xelam da cee génn walal jununi ak borom dof ga ak koo xamee ne dafa dof mooy daa tàggoo ak sagoom kulluhum képp ci ñoom lam yadxulu dugguñu nee na ñoom ñëpp kenn du ci dugg ci xitaabu sharia dégg nga waaw muy gone ak ku fàtte mooy ku juum ak ku dof ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko leeral waaw daan ne gone danañ ko jéggal ak koo xam dañ koo forcé ak ku dof ba baa xel mi di delsi kadalika ko juum nga xam ne tàggoon ak sagoom ñoo ñëpp itam kadalika ba baa seen loolu di teggiku xitaabu sharia day wàcc ci ñoom waaye nag xamal ne loolu mooy sa digganteeg yàlla waaye bu dee lu jëm ci sa digganteeg nit ñi moom xaleeg ñëpp ci yem ku def lu mu wut def dafa war a fay dëgg la bu dee xale la wala ku juum wala dof du am bàkkaar ca jëf ja waaye nag dafa war a fay nit ka waaw ci misaal ku yàq alal nit doonte dof la wala muy xale teewul da ko war a fay waaye nag ci wàllu ndigal yi loolu tekkiwul ne dañ ko togg waaye loolu ngir ci maanaam ngir sàmmonteeg àqi kooku la àqi nit kooku la waaw waaye nag du am bàkkaar ci jëmmi jëf ja waaw waaye bu doon mag la mu yàq alali ab julit moom day am bàkkaar ca yàq gam ko yàq te teewul day fay waaw wal kaafiruuna yéefar yi nag bu dee yéefar yi moom ndigalul yàlla lu jëm ci wàllu tawxiid moom ñëpp dëppoo nañ ci ne dugg nañ ci waaye ndigalul yàlla lu jëm ci furuu yi nag muy julleek koor ak azakaak yooyu moo am wuute ndax danañ ci dugg wala déet waaw ci misaal aminu billahi wa rasulihi na ngeen gëm yàlla gëmub yonantaam loolu ñëpp a ci dugg loolu yàlla digal na ñi gëm ñu wéy ci seen gëm googu digal na itam ñi gëmut ñu daal di dugg ci gëm gi waaw ak mboolem bépp aaya boo gis muy wax ci wàllu tawxiid rek xamal ne boobu jullit ak yéefar ci yam ñëpp a ci dugg ittifaaqan boobu amul wuute bi am wuute kay mooy bu jëm ci wàllu furuu yi na ngeen di joxe azaka na ngeen di julli xeet yu mel noonu loolu mooy maxlu xilaaf waaye nag li gën a wér mooy dugg nañ ci loolu tax moom da cee dogg daane wal kaafiruuna yéefar yi daxalu tàbbi nañ fil xitaabi ci xitaabu sharia fii saairil furuuci ci mboolem bànqaas ya li sharia gis nga ko wa fi lazi dugg nañ ci la nga xam ne mamnuatun lu ñu tere la bidunihi ci lu dul moom dugg nañ ci xitaab bi nga xamee ne itam fii ak loola amut furuu yi du mën a am mamnuatun lu ñu tere lañ ñoom furuu yi mamnuatun ayil furuu bidunihi wa dalika loolu nga xamee ne fii ak wérut furuu yi du mën a am du mën a wér al islaamu mooy lislaam mooy tuub dugg ci diina ji fal furuu bànqaas yi tasxiixuha seenu wéral bidunihi ci dudul lislaam mamnuun lu ñu tere la nee na yéefar yi
li gën a wér mooy wax xitaabu sharia bu jëm ci tawxid ak bu jëm ci furuu yi lépp dana leen jotali ko maanaam danañ ci dugg loolu mooy li gën a wér waaw léegi nag moom dafa waxe ci waxin woowu daan ne danañ dugg ci xitaabu sharia bu jëm ci furuu yi muy bànqaas yi ak ci xitaabu sharia bu jëm ci li nga xam ne fii ak amut furuu yi du mën a am loolu jubli ci wa fil ladhi bidunihi mamnu'a danañ dugg ci xitaabu sharia bu jëm ci la nga xam ne moom loola bu amut furuu yi duñ mën a am loolu jubli ci mamnu'atun yu ñu tere lañ ñoom furuu yi bidunihi ci dul moom mbir mooma daane mbir moomu nga xamee nag fii ak amul furuu yi duñ mën a am mooy lislaam daane la furuu yi duñ mën a wér bu fekkente ne lislaam amut tasxiixuha seen wéral ñoom furuu yi muy bànqaas yi muy julleeg koor ak asaka ak yooyu duñ mën a wér bi du nii ci lislaam ab yéefar bu jullee bu wooree bu joxee bu saraxee bu ajee màkka yooyu yëpp du ko jariñ du ci am tuyaaba tasxiixuha bi dunihi mamnuu léegi nag li ma wax nii ne li gën a wér mooy togg nañ leen bànqaasi sharia yi julleeg woor ak yooyu farata la maanaam war na yéefar yi lii tegtal bi mooy suñ borom dafa wax ne maa salakakum fii saqar qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nutimu al miskin yéefar yi ñu laaj leen ne lan moo leen dugal sawara ñu tudd loo xamee ne ci furuu yi la bokk muy ñàkk gu ñàkkoon a def furuu yooyu wa hakada loolu mooy li gën a wér loolu kon loolu mooy wane ne war na leen ndax bu leen warutoon kon bu boobaa maanaam du sabab seenu tàbbi sawara bu leen warutoon du sabab seenu tàbbi sawara kadalika liñ wax ne al islaamu yajubu maa qablahu noonu mu rote jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yajubu ay yaqtau lislaam day dog la ko jiitu mooy wane ne kon la ko jiitu woon jëf yam jaan jëf ma ngi ci daan am bàkkaar waaw sàggane ngam daan sàggane ay topp yàlla ma ngi ci daan am bàkkaar bu fekkonte ne furuu yi waru ko woon kon bu boobaa maanaam day mel ne bàyyi wutoon dara du ci am benn bàkkaar bu jar dagg daal waaye ginnaaw nee na dagg day dagg la ko jiitu mooy wane ne kon lam daan def amoon na ci bàkkaar bu jar dagg loolu laa bëgg a wax waaye nag am nañu ne déedéet togguñ leen ko ndax lan moo tax yéefal bu tuubee la ko faatoon ci ay julli du ko fay ak yu mel noonu ak ne yéefal bi lu tax bu ko defee du wér lu tax mu war ko te bu ko defee du wér ñu daan ne waaw loolu bari na ci misaal ki nga xamee ne waxtu yu dugg na te amoo am njàpp kooku julli gi war na ko te fi mu ne bu jullee ci dul am njàpp ak julleem du wér te loolu teewut julli gi war ko bu fekkee li njëkk a wax daane lu tax du ko fay bu duggee ci lislaam gi loolu tontu bi mooy li ma waxoon léegi rek lislaam moo ko jéggal rek waaye teewul waroon na ko bu ko defee njariñul war gi nag mooy ngir gën a taral am mbugalam bu fekkente ne tuubut dañ koy mbugal ci ñàkk a gëm gi mbugal ko ci mboolem bépp julli bu mas a bàyyi ak bépp koor bu mas a bàyyi ak bépp aj màkka wala azaka wala mboolem jëf yu baax yi ko waroon te defu ko rek yooyu yëpp dañ ko ciy mbugal